asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ëttu yéenekaay ñu xëyandool ñoom ñëpp a dellu si ndaje bi nga xam ne moom la ñu duppee conseil national de la consommation bi nga xam ne moom la ñu doon amal démb ci ajuma ji te ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien di ñu xamal ni jëwriñ bi ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi ak wàllu usine yi di docteur Serigne Gueye Diop moo jiite woon boobu leen ndaje ci teewaayu ay opérateur économique ak it am ay usine ci suñu réew ci ndaje boobu leen nag sax la xamle njëg yu yees yi nga xam ne moom la gouvernement bi jàpp jëmale ci li nga xam ne moom la askan wi di dundee saa su ne mu xamle it moom docteur Serigne Gueye Diop ne yi la njëg yu yees dinañu ko jëmal lu ko dooree altine ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin bi ñu ne li ci gën a fës bokk na ci wàllu ceeb bi toll na ci juróom-ñeent fukk ak ñaar suukar si nag ngir jot ci faaw nga génn ci sa gafaga téeméer ak ñaar fukk ak wàññeeku bu juróomi dërëm lañ nemmeeku ci wàllu mburu mi mu jàll ci fanweer ciment bi nag toll na fi mu toll nii ci lu ëpp juróom-ñaari téeméer ak fukk laas it mbir mi soxal ko bu baax a baax muy xam le nii gouvernement bi jëmmal na diggee boo xam ne mi ngi ko amaloon ci campagne électorale bi altine ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin la mbiri di door bu ñu sukkandikoo it ci 24 heures di xam le ne wàññeeku yooyu yëpp nag ci la ñu koy jëmmal Serigne Gueye Diop di xam le ne mesures yi yëpp nag danañu ko jëmmal ci bépp région te it danañu amal ci bépp région ab conseil régional de consommation danañu ko fa woote ni mu gën a gaawee yooyu la njëg nag dañu ko war a jëmmal ci boutique yi te loolu dana door ginnaaw gu ñu siifee arrêté ministériel bi démb ci ajuma ci jamono jooju nag waa ASCOSEN nga xam ne dañuy aar way jëfandiku yi nag nee nañu bu ñu sañoon wàññi teeb jëmale ci njëg yi nag dañu koy lawal ci yeneen yoo xam ne dañu koy jëfandikoo keneen koo xam ne it àdduna jëmale ci njëg yu yees yi muy Amadou Gaye mu jiite boulanger yi fare ci mim réew mu ne nag déggoo nag amul ci njëgu mburu mi nga xam ne wàññi nañ ci juróomi dërëm suñu naataango yi diñu xamal ne doonte ànduñ ci bi la njëg nag dañoo mujj rek jëfee ndigal Le Quotidien dellu si it bu baax a baax ci ñaxtu boulanger yu Sénégal yi leneen loo xam ne it jëwriñ bi ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi xam la ne ko mooy danañu ut ñoo xam ne daal dañuy jàppale bu baax a baax ay service am ngir ñu mën a jëmmal njëg yi la ci suñu réew ci ndimbalu takk der yi ginnaaw gi ñu siiwalee njëg yu yees yi nag nguur gi def ci fas yéene wul deltu gannaaw benn yoon maanaam képp koo xam ne da nga fas yéene bañ a jëfe ndigal nguur gi dana dal sa kaw bu ñu sukkandikoo ci l'info ndax xam le nañu contrôle bi danañu ko gën a ñoŋal te it ñu ngi xool nu ñuy def ba gën a wàññi njëgu ceeb bi bu ñu sukkandikoo ci docteur Serigne Gueye Diop muy xam le ni fi léegi ñetti weer nag dañoo xool ci dëgg-dëgg noonu la ñu muccee ko wàññi teeb yi la njëg mu ciy teg ni moom docteur Serigne Gueye Diop ne li gën daal mooy ñu bay li ñuy dundee ci jamono ji nga xam ne nag ñu ngi doon amal conseil national de la consommation Pape Baba Diassé directeur des examens et concours moom mi ngi doon jàkkaarloog taskati xibaar yi lim doon waxtaane moo jëm ci examen yii di CFEE ak entrée en sixième ñu fas yéene ko amal suñu réew diggante talaata ñaar fukki fan ak juróom jàpp àllarba ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juin bi ñu nekk li yees ci examen ren yooyu leen mooy wàllu xarala yees yi nga xam ne moom lañ ca tàbbil ngir yëpp mën a yemb ñetti téeméer ak benn junni ci ay candidat yu ñu toftal juróom ñetti téeméer ak ñaar fukk ñoo nar a bokk ci CFEE bi ak entrée en sixième ren jile ci wàllu politique nag Le Quotidien ak yeneen ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool di ñu waxtaane mbirub Amadou Ba moom mi nga xam ne moo doon mbërub Benno Bokk Yaakaar ci jongante yi ñu doon amal ci weeru mars ab tekkiteekaaral lañ nemmee ko woon ci moom ginnaaw yi ñu génne yooyu la élection waaye démb dafa siiwal ab bataaxal boo xam ne day dellu si responsabilité yu yees yi nga xam ne moom la ngàlloo fi mu toll nii te li ci gën a fës mooy dafa bëgg a teg ci réew mi ab kujje goo xam ne nag wàllu démocratie moo koy lal ci ay bés yu ñu jëm danañu teg ak kuréel bu yees ci loolee Le Quotidien di samp ab laaj ndax dafa nar a jógee nag ci APR ak lu mën a am xam le ne daal dafa fas yéene indi bu yees ci xar kanamu longue politique ci Sénégal ñu dem biti réew waxtaanee seeti bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye seeti woon ki fi nekkoon président di Abdou Diouf mu soxla ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool Le Quotidien ni Diouf ak Diomaye daje nañu ca Paris bas daje nag Abdou Diouf bu ñu sukkandikoo ci 24 heures ci ab message boo xam ne da ko jaarale ci xarala yu yees yi Bassirou Diomaye Faye xam le ne waxtaan gu am solo la am ak ki nga xam ne moo fi nekkoon ñaareelu président Le Soleil di ko firndeel di xam le ne seen daje bi nag kenn teewu ca woon am na ci diirub ñaari waxtu ci wàllu tàggat yaram li ci gën a fës bokk na ci dogal bi nga xam ne mi ngi bawoo ci CAF bi nga xam le ne Coupe d'Afrique des Nations bu atum 2025 bi war a am ci Maroc tuxal nañu ko ndax dina am ci diggante ñaari at day door ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre ci atum 2025 jeex ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier ci atum 2026 leneen loo xam ne it dàq nañu ko muy Coupe d'Afrique bi nga xam ne mooy dajale jigéen ñi ci Maroc boobu it lañ ko waroon amal ñu dàq ko ba ñaar fukki fan jàpp ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru sulet ci atum 2025 ñaar fukkeel ak ñetteelu championnat d'Afrique jëmale ci wàllu athlétisme bi nga xam ne door na démb nar a jeex ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juin ci Douala ci Cameroun soxal na lool waa Sénégal ndax liy tolloog fukki athlète ak juróom-ñeent ñoo fa teew ñu fa teewal Sénégal nag seen mébét muy amal fa taxawaay bu am solo bi nga xam ne mooy tax ba ñu mën a bokk ci Jeux olympiques yi nar a am ci Paris ci atum ren jile lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay ñu xëyandool yendoog jàmm